سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله ne di nuyu ñi nga xam ni tam wàcc nañu ci dëkk bi te pas-pas indi leen fi ak sàkku barke fii ci biir dëkk bi ne muy sunu bokki pas-pas yi ak fu nu mën a bàyyi ko ne ñi ngi nuyu itam di ndokkeel ndaw gi nga xam ne moo fi toogal gouvernement bi représenté fi président Macky Sall ak ministre de l'intérieur muy sous-préfet bu Pambal ne mi ngi nii toog ànd ak ki nga xam ne mooy monsieur Diamé te loolu ñuy wax police BNS mu yor ko fële ca ci sous-préfecture bi Serigne bi nee na ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bi di leen ñaan itam ngeen jottalil ko ndokkeelam ak nuyoom ak ñaanam ci seen kilifa yi leen gën a kowe di nuyu itam di ziar bokki xalifaam yi ñi mu dëkkal ak sunu muy sunu bokki Tiwaawan yi ak sëñ Muntada Mbàkke ne boo gisee ñu tudd ko li mu daan def ci jamonoy magam di alhaasi Mambu Mohammed yal na ko yàlla dolli yërmande moom la defaat ren ci kóllëre goo xam ne mi ngi koy sàmm te mag ñi jiwoon ko fi mu di ko sooxatin wu rafet waaye ñi ngi ñaan itam réew mi yal na ci yàlla def jàmm yal na ci yàlla def ak dal yal na yàlla boole xol yi nee naataange gi niy séntu ci nawet bi yàlla bu mu andi fitna yàlla bu mu ànd ak fitna yal na ànd ak jàmm ak dal ne ni nga xamante ni ki noonu la imaam wax ginnaaw bi nga xamante ni ki sëriñ bi sant na ko ñaanal ko yàlla yàlla dëgëral taxawaayam li nu waroon a wax ëmb na ko ci xutba bi xanaa kay dañuy dolli tuuti rek ci li mu jot a junju te loolu itam fekkoon na borom dëkk bi ci boppam di Cheikh Abou Mohamed Kounta sance ko dëkkam ñu luge ko njabootam di ñaan yàlla itam sanc boobu mu sancoon te dara taxul mu sanc ko lu dul diine gunge googu mu gunge woon ak njabootam ci jàngale alquran al karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi mën a sàmm yàlla na ko yàlla sàmmal boppam yàlla na ko yàlla sàmmal njaboot gi ba bu ëllëgee bu nu taxawee ci kanamu yàlla ñu xool njaboot gi mu xool njaboot gi xool ndénkaane yi du nu wax mukk loo xam ne kersa mën na caa juddu nee na loolu yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def dëkk bi bi ko sëriñ bi sant bi mu koy sanc daf koo sanc ci jàmm ak jàmmu yàlla ne réerewul ni maamam Oquba ndénkaane ya mu joxe woon ca ba muy waaj a génn àddina te nekkoon fële ci Algérie joxoon ko ay doomam waxoon na leen sax leen ci alquran di ko jàng te ngeen bàyyi woyi arab yi xanaa la nga xam ne moo ciy defar seen diine di rafetal seenu bokk loolu na ngeen ca sax na ngeen ëmb jàmm
ci seen biir ak seen biti na ngeen rafetal seen xol ndax loolu la yàlla bëgg yàlla dafa wax ci alquran ni yàlla mi ngi woon nit ñi ci kërug jàmm yonent bi gën a leeral loolu yonent bi dafa wax ni yàlla dafa jël baatu jàmm def ko ci sunuy diggante pour ñu di ko nuyonte waaye mu def ko garantie it ak sécurité ci képp koo xam ne bokkul ak ñun diine jàmm jooju ci la Cheikh bu Mouhamed Kounta sanc dëkk bi ci 1883 ba mu ko sancee itam waxoon na njaboot gi ni leen la yàlla bañoon yonent bi bañ ko saxaaba yi bañ ko nit ñu baax ñi bañ ko sunuy wayjur bañ ko moom lay bañ ci dëkk bi ba ca jëkk muy nit du bokkaale yàlla dafa bari façon nit taxawal na mbir di ko jaamu nit génn na sotti ndox ci buntam nit génn na capp baaraamam ci ñam wiccax ko loolu lépp ci xeeti bokkaale la waaye nit itam topp na bànneexam toppul yàlla askanale ko ni kii kat day bokkaale ne moom Muhammad yow Muhammad ndax gisoo ki nga xam ne dafa topp bakkanam mu gënal ko yàlla ba jëfewul dara ci li yàlla santaane kon Cheikh bu Muhammad ne xeetu bokkaale yooyu mi ngi ciy muslu yàlla di ci ñaax njaboot gi ba bu ëllëgee bu dajeeg suñu borom benn xeetu bokkaale du nekk ci suñu xol bi ci des Cheikh bu Mouhamed Kounta lépp lu lislaam tere woon moo xam sàngara daf koo tere ci dëkk bi ne yàlla dafa wax ci alquran ne والأنصاب والأزلام والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه سانغرا ne sàngara ak xeetu carte ak bant yi arab yi daan teg bu jëkk di ko bokkaale ak yàlla nee na xeet yooyu yëpp yàlla ne na ngeen ko bàyyi te ngeen sori ko li ñuy wax tox te muy tox moo xam ne day ñàkkloo nit ki sago lu mel ni yàmba Cheikh bu Mouhamed Kounta bi muy sanc dëkk bi dafa ñaanoon yàlla setal dëkk bi ci xeet yu demee noonu yonent bi dafa wax ni lépp loo xam ne day tàqale nit ki ak sagoom ak lu mu mënti doon nee na xaraam na kon loolu tam sëriñ bi ne mi ngi ciy woo boppam di ci woo njaboot gi borom ñaari tur yi Cheikh bu Mouhamed Kounta na ko alxuraan bañe yàlla bañe ko noonu yonent bi bañe ko noonu mag ñu baax ñi bañe ko noonu la ko bañe alxuraan dafay wax ne إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقتكم بها من أحد من العالمين yéen a ngi indi loo xam ne lu yàlla musa sàkk ci càkkeef musu koo def muy ñaawteef boo xam ne yéen a ngi koy def dem ba ca biir yàlla wax la mu leen def fa amtarna alayhim mataran dañoo taw ci seen kaw tawu mbugal ba ñu tawee ci ñoom ci ñoom tawi mbugal ba ñu tawee nag ci ñoom tawu mbugal yàlla daf leen a faagaagal ne kon Cheikh bu Mouhamed Kounta ne tey la ko gën a bañ ci dëkk bi tey la ko gën a bañ ci gox bi tey la ko gën a bañ ci réew mi tey la ko gën a bañ ci àdduna bi ne njaaloo
ak lu xeetoog moom. ak lu xeetoog moom. na ko yàlla bañee. na ko yàlla bañee. noonu la ko bañee. noonu la ko bañee. mi ngi ñaax njaboot gi. li yàlla wax ci alxuraan. ni wala taqrabu zina. ni wala taqrabu zina. bu leen ko jige. bu leen ko jege mukk. waxuma la ak def ga. te njaaloo. dafa am lu muy jur. fii ci àddina. jur ko ëllëg. njaaloo. day ñaawal kanam. njaaloo. day dëgëral xol. njaaloo. day sot làmmeñ. ba bu waxee. wax ju ñaaw. njaaloo. day faagaagal wërsëg. njaaloo. day dindi orma ak daraja. mbugal ma nag. ma nga lay xaar. ëllëg yomal xiyam. sëriñ bi nee. nanu bàyyi xel. ci dëkkaale bi. dëkkandoo dafa am solo. ndax yonent bi. jàngal nañu ko. wax na ni. Jibril day. am na bés mu ñëw ci moom. di ko dénk. àqi dëkkaale. ba mu yaakaar ni. dëkkaale bi day. dana ko donn moom Muhammad. bu génnee àdduna. dëkkaale. dafa am solo. dëkkaale. bu la lebee. lebal ko boo ko manee. bu la ñaanee. may ko boo ko manee. bu amee musiba. taxawu ko soo ko manee. su amee bànneex. na nga ko ndokkeel. sa làmmiñ wi. bul wax ci dara mukk. loo xam ni. su ko déggee. dana jaxase xolam. dana ko indil naqar. sa dëkkaale. bu ko gasal pax. na nga rafetal kanamam. rafetal gannaawam. loolu mooy àqi dëkkaale. bokk na ci bopp. la ca ne. bari na lool. bi ci des. sëriñ bi nee. mi ngi dénkaane bokk gi. alxuraan day wax ni. hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. ndax yéen. bu ñu leen falee. ngeen nekk ci pouvoir. moo xam xalifa nga. moo xam borom dëkk nga. moo xam imam nga. moo xam chef de quartier. moo xam loo mën a yor. ndax buñ la ko defee. ñun yàlla. da ngay wëlbatiku. yàq suuf si. jël ca loo moomul. def ca la la neex. wëlbatiku encore. dagg bokk gi. sa diggante ak bokk yi. ndax loolu. moom ngeen bëgg a def. ne santaane wu ma ko. ne dogug bokk. mën ngaa jaamu ci sa mbokk. doo dem. doo ñëw. doo wax. ñu laaj yonent bi. ndax loolee. ku ko def. jàmbure nga. téye nga sa làmmiñ. téye sa tànk. téye sa loxo. demoo. dikkoo. ndax tooñ nga. ci sa diggante. ak sa mbokk. yonent bi ni. tooñ nga. waaye mi ngi sàkku ci njaboot gi. ngeen ñaanal ko yàlla. mi ngi leen di wax ni. dëkk bii. seenub dëkk la de. seen dëkku maama. bu rafetee. seen xar kanam rafet. bu ñaawee. seen xar kanam ñaaw. kon ngalawaay. bu leen ko xaar mukk. ci loo xam ne. day defar dëkk bi. di rafetal dëkk bi. di taaral bokk gi. sëriñ bi nee. jox na ñépp. loxo. ak xol. ci loolu. kenn ku ne ci ñun. ci loolu. nanu bàyyi xel. ci ni. ñu ngi ñaan sunu boroom. subhanahu wa taala. yàlla dolli nu sutura. jigéen ñi. nanu bàyyi xel ci col gi. nee na col dafa am solo. te jigéen ñu baax ñi. ñoo daan waajal seeni doom. ba ñu doomi buur. ci nit yàlla yi. doon doy buur. ci xam-xam. imaam Malik. ndeyam a ko préparé. booba juróom-ñetti at la am. su musaani bëreet di jóg. ndeyam daf koy woo ba mu ñëw. mu kaala ko. solal ko. defal ko parfum. ne ko demal ci rabia. boo demee ci rabia. bala ngaa jël ci moom xam-xam. na nga jël ci moom yar. looloo tax boroom xam-xam yi di wax ne. nit ki daal. war naa góorgóorlu. bu doxee ci mbedd mi. bu nu ko xoolee. ñaanal ki koy jax-jaxal xol.
te lépp di Sénégal lépp Sénégal moom ko yàlla mi nga xam ne moo mën a dalal xol yi yal na yàlla dalal xol yi yal na yàlla dindi coow li rafetal dëkk ni ak dëkkaale yi bi ci des sëñ bi ne mi ngi ñaanal ña dem Màkka ne démb lañ tabaski ñu ngi waaj a ñibbisi ñooñu tam sëriñ bi ne mi ngi leen di ñaanal aj goo xam ne yàlla daf koy nangu aj bu ko yàlla nangoo ajjanaay payam yal na leen ko yàlla defal ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di président Macky Sall sëriñ bi ne mi ngi koy ñaanal yàlla jàmmi biir ak jàmmi biti ñaanal ko itam farata la ku yor dal di capitaine ku yor gaal di capitaine yore gaal ga di ko conduire boo amul jàmm gaal ga mën naa suux te gaal ga bu suuxee ka bëggoon jàmm ak ko bëggul ñoom ñépp a ca yem kon sëñ bi ne ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla niital yoon woo xam ne bu ca jaaree lan ko dénk am ci moom yaakaar sénégalais yépp di ko ci déglu di ko xaar yàlla mi nga xam ne moo mën a wommat yal na ko yàlla wommat ba loolu mu matal ko ci barke bés bi ak barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii nga xam ne ñooy presse bi di journaliste yi te at mu jot ñu def lu mel nii ak bés bi ni njaboot soxlaa borom këram mbaa kilifaam waaye ñu bàyyi loolu lépp ñëw ànd kook ñun barke bin ci yaakaar ak liggéey bi ñuy def yal na ko yàlla ful defal leen ko muy fajuk aajo matériel bii nu yor jële fa nu ko jële yàlla mi mën a yokk mën a def ndam yal na leen ci yàlla defal ndam defal ko seeni kilifa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naaj na